Avant de commencer, on rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e compagnie deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. am na lu xewati de. lan la lu xew. Kaaw yëngu la xew. léegi lan moo xew. laaj ko dërëm gaajo. lu xew. kon laaj leen ko maître. boo ko jëmal ne ma ñemoo ko wax. waaw dama ko ragal léegi waxal. ragal. Diop Fall. waaye xam. demal bëggoon kaa rek. waxal li nga xam jox ma wax. Xalifa la gaay doon yuuxoo. loo kañ la. kañ la woon sax. démb. Xalifa nag mi ngi dooree am problème. li ngañ doon wax naa problème yaa ngi demaale nag. Xalifa noo dënd bi si démb bi. du ay jëf yu ñu bett nag. Pourquoi? parce que ñiñ ko séqal xam nañ leen. wax nga dëgg de. li ma doon bañ a ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. Sénégalais yi am fu la ngeen ko seetal. ci billahi wallahi taala yi. lii dina servir leçon yeneen politiciens yi. on en prend acte. Ça c'est bien. pourtant booy waxtaan démb bu leen yuuxu kenn. maa ko njëkk a wax man. kii lu muy def nii. maa tey. yow maa ngi tiré pare gu ma yow nga yuuxu. maa tey. yow lu tax nga réew. mais man maa leew wala yaa leew. ñun ñaar ñëpp. lu tax nga ne moom damaa leew. parce que yaa am gën a réew. yow yaa gën a réew ñëpp. yow soo demee si ñu doon yuuxu Xalifa si nga bokk. allah akbar loolu sama ngor may ma ko. yow damay. toj sa lu bon de. waaye yow. sama xaj. Macky. naam. Xalifa démb yuuxoo nañ ko de. ah loolu de yëguma ko. mais di nga da ngay jàpp Ousmane Sonko. loolu ay waxu caaxaan la rek. kon rumeur yooyu amul. déedéet. Sonko dégg nga Macky. ko waxul dëgg. la ilaha illallah. yow président ngay waxal de. ñun suñu yoon newu ci. Sonko bi léegi napp na Macky de. Macky Sall dootuñu ko may dara. xaaf. xaaf si gil xool ma. xaaf góor du gaaw a jooy. Bienvenue chez Sarr & Frères Portable, le bon coin des good matériel high-tech. Oh oui, n'importe quel genre de téléphone portable que vous voulez, ça dépendra de vous. iPhone 6 à 14 Pro Max, yaay choisir. Façon marque Android boo bëgg am na fi. Samsung, Tecno, etc. Accessoire téléphone portable, nee naa la fii la fekk ba. Wuyul ma suñuy xeetu AirPod, câble, wut. ne la ci Sarr & Frères. ñun daal yéen rek la ñuy topp te yamuñu foofu. Réparation téléphone portable ñu ci mën fuuf ndax géej ak li ko wër nee na leen vous n'avez plus besoin de vous déplacer pour des matériels technologiques car Sarr & Frères est à votre disposition rien que pour vous servir. Infoline 77 920 39 13 ou le 77 405 36 96 Saint-Louis jama yàlla ak li ko wër. merci. ah merci. fermement. on a fait son fermement. c'est tous. merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.